sama pokin ho balay ak ko parce que da top ci ay dina wa ki wax na ko na parce que di di ko ati ñoo la xam ñu ñoo ma ngi tay barke bi sama papa ci sey madam ñu tarbi ko ñu wax tay balay te bu ko digel yalla su papa yu baax lool nga xam na sama papa top na te tay ñu mi top tay suñu mag ku melni ki fay ku melni abdou ku melni djou yore initiation bi du koy def du do créati ko na du do qualité ko na du dole djou ala dole abdou du dole grand bi pour chaque année mais pour do fan mais bu yé ak suñu yaay nga xamna mo ci di don suñu yaay yaay ba parti bu ci di don nga xamni bu ñu leen jël yalla fi yalla baay merci yeen ngi di def merci Merci à la Dumukuda, qui est le vrai attaché de Gouanaba. Il faut la mettre fort, la main de mort, qui voyage. Dumukuda, merci. Et à la prochaine.